non bu ñu avancé. bu ñu avancé kii bu avancé. wala nga mu ñëwaat. moo tax leen escalier yi. ndànk rek ndànk. waaw xool nañ si ngeen di wàcc. Nous avons donné le nom photo yi interview yi mën ngeen ko def. waaw preuve la interview daw leen. ana seen ana seen. wala seen wala seen wala seen. waaw commencé na. bu photo yi paree ngeen def aussi ñu def interview yi benn benn rek. on a le temps quoi. bu photo yi paree rek ngeen wax. maa ngi déglu de. am micro am. photo yi pare na. c'est bon. ok. jëlee yaa ngi téye micro yi ah. amul problème. C'est bon, hein? Oui, c'est bon. Atia, salaamaaleykum Titi. Maaleykum salaam. Alors, tey mu nekk 16e édition de Calebasse d'Excellence yow tey nga nekk tëgg ban satisfaction nga am. waaw xanaa kontaan tout d'abord maa ngi nuyu ñëpp di am mbégte à chaque fois bu ñu woowee ñu ñëw bokk ci ñi nga xam ne ñoo koy tëgg parce que je pense que année passée aussi jëloon nañ ñu ñëwoon tamit bokk ak yéen fête bi kon tey bu yàlla dogalee tamit ñu ñëwaat wala bokkaat ak yéen guddi gi aussi lu ñu def lu dul kontaan remercier aussi ñi nga xam ne ñooñu ci boole. mu nekk li nga xam ne nii à chaque fois suñ ko defee jeunesse bi dañ siy bàyyi xel bu baax a baax dafa am benn pàcc bi nga xam ne nii jeunesse bi dañ ko am tey ñu gis situation bi nga xam ne jeunesse ñu ngi koy dund yow en tant que porteur de voix jeunes nga gis ñoo xam ne ñu ngi koy dund di jël ay gaal di dem alors ba woon leçon boo xam ne moom ngeen a jox la lay doon. waaw leçon tout d'abord xanaa di leen encourager parce que tamit que ku ne dëkk moom na jeunesse du dëkk te ñoo yor àdduna bi donc kon toujours dama leen di encourager di leen ñaax loolu laa mën wax leen na leen nag Sénégal la ñu am fi la ñu juddoo fi la ñu yaroo fi la ñu màggee ñu ñëpp bu ñu génnee dëkk bi foog naa ne kenn dootu fi nekk du dëgg waaye que ñu xam ne rek bu yoon jeexul waaxu sin du jeex ñi ngi fighting nag dëgg la ku ci nekk tey boo sañoon tukki dëgg la waaye lu ñu tukki it wala lu ñu bëgg tukki it nañu bàyyi ne ñun Sénégal ñoo ko moom ñun ñëpp ñoo ko bokk ñu bàyyi xel que ne réew mi seen réew la ñu bàyyi xel que ne dëgg la li ñu bëgg it bëgg nañ ko ame ji ci biti waaye it ñu ci bari it war nañ ko mën a am fii waaw ñaax leen daal ak ñaanal leen daal man encouragé leen. avant may jox sama collègue Diagne Nar on va parler de la musique ñi ngi xool Titi depuis bu mu commencé woy ba léegi la def ko benn sondage bi nga xam ne nii buy xool à 100% Titi njëkk génnee musique am 11% boo ko laalee nekk 3e position alors loolu ban kàddu nga si am boo ko laalee. mu def waaw mbégte parce que nag boo ko laalee ñëpp ko jël ñëpp ko bëgg comme gën gi dëkk comme musicaux comme ku ne ak li la yëngal te lépp Sénégal gi la du dëgg kon du ma def lu dul tamit remercier waa Sénégal ndax ñoo ma dooleel ñoo bëgg li Titi di def ba bu Titi toogee deful sax ñu laajte ci la laa nekk bëgg li may def donc kon du ma def lu dul sante ko yàlla
waaw sant nag waa Sénégal Afrique àdduna bi yëpp ndax ñëpp ay constitué waaw. Titi ban définition nga am ci showbiz du génération bi. showbiz bi comme. ci ni ñu ko jëlee def ko affaire de clan au lieu de talent affaire de sama artiste la même bu mënul sax. même bu defut fi Titi def wala nawle Titi yi li ñu fi def bon dañu koy imposer Sénégalais yi à travers des faux buzz wala ay créer ay affaires yoo xam ni bon mën nañ ñi mënul yóbbu artiste bu sori ban analyse nga am ci showbiz boobu. waa xam nga nag ku ne li nga bëgg rek ngay def ku ne aussi li nga gëm rek ngay foog ne moo leen may ndam waaye ku xam musique xam art fi mu ne woon musique fa mu nekkoon la nekk ku ci laaxatu liggéey di nga am les résultats devant toi ku ci laaxatu cons li nga xamante ne yow moom nga bëgg pour au devant de la scène tamit foog naa ne di nga ci am li nga ci bëgg parce que musique dafa laaj qualité laaj patience defe naa mes débuts wax naa ko du loo xam ne da nga mën a ñëw rek tey li nga bëgg nga fekk ko ci wala tey rek nga foxal ci ko noow parce que tey bu ñu doon lim ay ndaanaan foog naa ne dañoo juddu fekk leen fi à travers seen musique seen i œuvre aussi fait partie ci li nga xam ne tey ñun bu ñu bëggee musique loolu moo tax et à travers le monde entier donc kon musique li mu laaj dafa bari ba nga war a mën a am téye ko def ci sa empreinte xam ne lii vraiment ñëpp ñu ngi ci gis seen bopp à travers yow. d'accord man personnellement bëgg naa sa featuring ak yenn ci ay artistes yoo xam ne dinaa leen énumérer mais j'en suis sûr say mélomane wala say soppe ñoom aussi dinañ xaar featuring yu mel noonu mën naa ci lum ku mel ni Wally Seck wala Sidi Diop est-ce que prévoir ngeen seen ay staff wala yéen en tant que des artistes ngeen contacter def featuring boo xam ni du ngeen ci xool yéen personnellement ay stars yi ngeen doon mais da ngeen xool ni ko public bi di xaaree parce que gis nañ yenn stars yoo xam ne bu ñu defee featuring ça fait buzz te nit ñi dañu koy bëgg bu baax a baax est-ce que Titi mi ngi bàyyi xel loolu ak staff. bien sûr lépp ci musique la bokk musique kenn moomu ko te dafa yaatu artistes yëpp ñoo ko bokk artistes yëpp ñoo ko moom tey ko ci santé war nga mën a joob ak moom loolu du dëgg waaw loolu du benn problème. alors kon Titi dama doon def benn gëstu di xool ndax musique bi fu mu toll nii dafa am lu bees tendance la xaw ma mode la ñu gis maanaam moo xam yow ak seen ndaw la artistes yi yëpp ñi nga xam ne yéen nekk seen kaw yéen a bokk même génération beneen tendance bu bees ngeen indi maanaam woy li nga xam ne nii xale jigéen dañ ko mën a TikTok wala dañ ko mën a peut-être di ko challenge mode la wala tendance par rapport ak bu njëkk ba musique bi ngeen doon def. est-ce que mën na booster carrière artiste. non man nag pour man de ma part je parle de moi-même waaw man l'intéressé man je ne pense pas parce que ko xam Titi yi xam ne man ba ñuy topp samay way du tey ku ne ak li la yëngal même chose ma ñëw ci musique comme je viens de le dire jikko muy nit ndax Titi ku ko xam-xam ko ci actualité ku ko xam-xam ko ci liy jëriñ nit yi ku ko xam-xam ko ci société ku ko xam-xam ko ci mbëggeel donc man domaine boobu laay joobee. est-ce que yaa ngi ci ego trip ba léegi. non boo ko laalee mën nañu ego trip la beneen bi ci ginnaaw fàtte naa ci bi lu mu tudd. jikko muy nit laa mu jëgg live performance. voilà est-ce que léegi Titi dafay concentré wu typiquement ci ego trip c'est-à-dire bàkk boppam wax moom mooy kan. tendance bu xam ne moo xew. xam nga dama la wax dama ne man Titi damay bind j'arrange je compose et je fais partie même ci ay co-arrangement et tout du dëgg li ma ittaal mooy way lu neex jox ko doomu aadama ak away nga gis ci sa bopp man mi ko way ma bëgg ci gis ci sama bopp àdduna bi gis ci seen bopp ki ciy enjoy ki nga xamante ne tey dina ko won yoon ki nga xam ne da koy dolli man loolu moo ma ittaal. Titi grand théâtre bu ko xam ne Sénégal ñëpp ko ndam fu mu toll nii Titi à chaque fois bu tegoon grand théâtre day fees ñi ngay gis loolu Titi daal di génn def événement yu mel noonu lu xew. wala yaa du dara parce que nag tëgg nañu grand théâtre presque 3 fois wala 4 yoo xam ne toujours merci à chaque fois ci lu jëm ci domaine boobu du dëgg ba nga xam ne donc dootul loo xamante ne lu bees a seemaan xëy na tamit ñu seet beneen place xanaa. est-ce que du bés bu mag day gën a taaral day gën a yëkkati artiste ku mel ni Titi dafa war di am bés yu mag gis nañ fi artistes yi fi nekk à chaque fois chaque année wala ci mois bi dañ fexe di am ay ñaar ba ñetti bés yu mag te Titi aussi dafa bokk ci ténor yooyu noonu j'en suis sûr sama collègue loolu la bëgg a wax c'est-à-dire bés yu mag yi Titi daan def mu au grand théâtre rek parce que bu weesoo au grand théâtre tamit ñi ngi tëgg ci place yu mag yi tamit parce que lu ci bari loolay war a Titi ñàkk jot Sénégal parce que place yi may jël en Europe wala yéen place yi may jël en Afrique ku fa dugg tamit xam ne saal yooyu sax amaana est-ce que ëppuñu sax grand théâtre donc kon sant yàlla du dëgg ba nga xam ne donc du ci saayit boobu ndax ku xam Titi yee xam ne man toujours boo ma gisul sax maa ngi laaxatu di liggéey bëgg nañ ko nag mi ngi su suñu xel ak su suñu xol suñ ci pare ba suñu borom sottal ko boobaa it ñëpp jot ci rek. Titi lu mu génne mu neex.
yàlla sa xol moo neex sa dundin moo neex wala da nga am xaalis wala sa macha allah maa ngi sant yàlla xam nga lan moo loolu tax loo génne rek dafay neex wala sant yàlla ndax dans 2 minutes c'est fini ndax it tamit empreinte moom suñu borom moo ko jox nit su juddoo du dëgg ba nga xam ne donc maa ngi sant yàlla sama dundin neex na sante naa ko yàlla dara na xariwuma sante naa ko yàlla sama réew tamit su ma sañoon tamit mu gën a neex te it macha allah ndax fii rek nga dégg kaay naan ataaya kaa ñu añ kaay bu ngeen ma place nangam amu ci yeneen dëkk du dëgg donc kon suñu borom defee lu ma def mu nekk it lu ma def àdduna yëpp bëgg ko wala toog sax di ko xaar suñu borom moo ma ko may. sa fidélité ak sa manager pour tëj parce que gis nañ ay artistes yoo xam ne bu ñu xewee nekk en vogue 2 ans 3 ans ñu changé manager. mais yow da nga am fidélité ak Alain. waaw Alain sax da ngay gisee Ibrahima Ndour presque sax a jiitu Alain j'ai fait presque léegi 10 ans wala 15 ans ak moom du dëgg donc te kóllëre dafa am solo man nag dama bëgg toujours kóllëre loolu tax ñu ci bari boo leen dee xool sax boobu amaana sax débuté gu ma woon et puis aussi mu nekk ku baax ku sympa koo xam dafa ubbeeku yaatu te man ku ma xam-xam ne ay reetaan ay mbalak man ci yooyu laay dox damay bëgg di bëgg di enjoy sama bopp saa su ne te Alain nag il fait partie. est-ce que mën nañ xaar Titi dernière question rek Titi daal di changer style musical pour au niveau international xaw a wàññi ma la fi tuuti. déedéet bàyyi ba afro surtout afro nga xam ne parce que dañu gis à chaque fois musique sénégalaise fu mu toll nii ñu wax ko ñu bañ ko wax Sénégal fii moo ngi fi dox bu baax mais au niveau international dafa mel ni moo ngi xaw a tagamtandi tuuti rek. waaw au niveau international bi nag du ci ñun parce que peut-être les empreintes yi njëkk a fondé la musique sénégalaise peut-être je ne sais pas ou bien la musique africaine ci gàttal parce qu'on a vu que ne bu dee musique africaine la yaa ngi gis ne nigérienne bi fi ne nii Nadia bi moo dominé à travers l'international comme lu jëm ci ay Amérique ak ainsi de suite ñun mbalax la ñu xam moom la ñu juddoo moom la ñu nàmpee moom la ñu xamee waaye ku xool Titi yee dëgg war a xam ni la mu denc bari na. kontaan nañ Titi wax baaxul. merci sanca bi jërëjëf ma sanca bi mais Titi sanca nga de. waaw bàyyiwu ko xale yi de. yow ngay xale ma bàyyi jéema la wax li xale yi génne léegi rek yaa mën yàpp doole. Badou yaa gën a féete xale. waaw sañse bi maa ngi gërëm aussi waa Banjul yi ndax ku xam Titi xam tamit ne am naa fa styliste bu mag. ñu koy xëy nga xam ne tamit à chaque fois robe yu baax yi Titi di sol moom aussi daf ma ciy génne waa Amérique aussi di ma génne ci sol yi robe yi. waaw Paris aussi même chose laay aussi nekk fi Dakar fashion di ma génne tamit ci yére olof yi. doo may ngir yàlla benn 30 secondes benn yuux bu ndaw pour presse bi. pour presse bi waaw woy presse bi nag. waaw mais presse en ligne bi surtout en ligne bi. ay jeunes rek a fa nekk. bu ko laalee dinaa la dóor bu ko laalee dinaa la gaañ koñ bi am ngeen gan defaraat leen toggaay benn jéeg du nelaw fii réew mi benn jéeg du nelaw déggal
noonu rek.